يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا أسيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم jërëjëf Sëñ Touba ñoo ngi ñëwaat tey di waxtaan ci di def ay yenn seede ci diggante président Abdou Diouf ak sunu sang bu tedd ba sëñ Abdou Lahad Mbacké yàlla na sunu borom dolli ay leeram te taas nu ci barke wax ci diggante boobu nag yomb na jafe na ndax àdduna sépp xam nañ ni sëñ Abdou Lahad jàppe woon Abdou Diouf da ko jàppe woon doom jàppe woon ko taalibe jàppe woon ko xarit lu ne defal na ko Abdou Diouf sa baay wax na ma ay yoon digganteem ak sëñ Abdou Lahad dem na ba wax ma ni ma amul bis bu yàlla sàkk te xelam ak xalaatam du dem ci sëñ Abdou Lahad nee na ma it buy ñaan bu amee soxla su jàmp su ko ñor buy ñaan dana ñaan ci yàlla dana ñaan ci yàlla ci barki sëñ Touba waaye ci barki sëñ Abdou Lahad buy waxtaan ci sëñ Abdou Lahad da ngay gis maanaam ni xar kanamam ni muy bégee boo ko tuddee rek kanam bi dafay da ngay gis ne kanam bi dafa ubbeeku dafay bég ndax seen diggante dafa doon diggante bu sori nee na ma maanaam sëñ Abdou Lahad dem na ba ni maanaam ni mu jàppee sëñ Sidi Abdou Lahad sëñ Sidi Mohamed noonu la jàppee Abdou Diouf ba nga xam ne saa yi ñu gisante ñoom ñaar sëñ Sidi ak sëñ Sidi daan koy yaay taaw yaay sama mag yaay taawu kër gi bañ fa mujjee bërki dem bañ demee Touba dafa agsi mu ne ko sama mag ñëw na fii sa kër yaay taaw waaw diggante bu yaatuloon diggante bu sori ñëpp ngi fàttaliku maanaam ñetti weer yu ne président Abdou Diouf taal otoom dem seeti sëñ Abdou Lahad yendul ko bu ñëwaan sëñ Abdou Lahad nee na bu ñëwaan balaa muy ñëw ci moom day njëkkee ci bërëbu sëñ Touba bi dafay njëkkee nee na foofu la gisee ni kii maanaam lim bëgg gi mu bëgg sëñ Touba dëgg la ci moom ndax balaa li muy namm sëñ Abdou Lahad bu ñëwee day jubal ci jumaa ja siyaare ku tedd ki sang bu tedd bi sëñ Touba soog a ñëw nag ci sëñ Abdou Lahad bu ñëwee sëñ Abdou Lahad teral ko ganale ko yendoog moom ba ngoon jot buy dellu otoom du ko delloo oto sëñ Abdou Lahad moo koy dellu muy bàcc yóbbu ko ba ci palais bi delluwaat président Abdou Diouf gisanteeg bàyyi bàcc ñu defante la ñu séq teraanga mu bàyyi bàcc dellu siwaat xoolal loolu rek oto sëñ Abdou Lahad yóbbu la ba ca palais bi jóge jëli Tuubaa ba ca palais bi kooku ak defaru mënu gën a weesu loolu ku amati loolu kooku kenn amatu ko faat na mu wax ni sëñ Abdou Lahad dem ba teg ci ne koo xam ne sa waxi démb ak sa jëfi tey dëppoo na booy jàpp nit a ngoog kooku sëñ Abdou Lahad ko wax te ab président Abdou Diouf la ko wax waaw nee na maa ngi fàttaliku sëñ Abdou Lahad daan wax ne Senghor def na fi ay benn forage sax bu ko defee dana ñëw inauguré ko président Abdou Diouf nag dana fi def ay forage dana def lu ne parce que bu leen fàtte nag Touba canton la woon Mbacké président Abdou Diouf liggéey ci liggéey bu mag defar na ay forage defar na lu ne waaye ñëwul waaw ndax booy def da ngay def ngir yàlla ngir sëñ Touba te ku nekk ak tolluwaay ba rek waxoon naa leen fii maanaam sëñ Moussa Bassirou moom itam suñu borom dolli ay xéwalam te taasuñ ci barkeem doonoon sama waajur moom itam
waaye wax na ma fekke na yu toogaay yu bëri ndax moom ñëpp xam nañ ne moo doon jëwriñ di loxo sëñ Abdou Lahad waaw. nee na ma keroog sama baay ba muy toog di jox boppam sëñ Abdou Lahad mi ngi toog kooku moo ma ko wax te Abdou Diouf fësalu ko fenn man waxu ko kenn. xam nga murit mooy ki bëgg a dem ci yàlla ñun duñu ay tarixa wala leneen murit mooy ki bëgg kaay dem ci da nga bëgg dem ci yàlla kaay yoon baa ngi jeex na waaw. kon nag wax dëgg yàlla màggal gii nga xam ne nag mu ngi ñëw di 30e anniversaire maanaam ñëwu sëñ Abdou Lahad ci jamono wax dëgg yàlla lu rëy la ci ñun te lu rëy la ci Abdou Diouf. nee na ma màggal gi dama bëgg nga teel a dem teew ca te nga xam ni it man mii nekk fii Paris dinaa ko màggal ndax sama waajur la sama sëriñ la sama xarit la sama lépp la woon defal na ma loo xam ne kenn defalu ma ko waaw. ku moyub carte war nga sëñ Tuubaa kooku ku ko amati ndigal boo xam ne dafa tegu ci yoon dox wir péng waaw. maa ngi fàttaliku ay sëñ Abdou Lahad barki sëñ Tuubaa maa ngi fàttaliku jamono yooyu yàlla dimbal na maa ngi ci wetam sëñ Abdou Lahad dafa maa téye na ma fa lu mat ñaari weer su ma juumul saa yu ma xëyee gis ko bu ñu gont gis ko boobu rajo yeeg télé yii amul de amul Walf amul TF amul dara boobu RTS a am rajo Gambie RFI boobu nag RFI nag moo doon contre nag ndigal li RFI di commenter ndigal li waaw lu tax lii kërëb saa yu mu ñëw mën a waaw mu woo mu ne Makhtar waaw gars yi lu ñu wax ma ne ko ñi ngi kaas rek mu ree mu ne waaw baax na. soxna May Mbakke bàjjan bintu Xaadimu Rasuul moom itam jamono yi dama naan nekk mu ne ma Makhtar ma ne ko Mbakke mu ne balaa mu lan xam nga fan la doon neexee mun waa mu ne ma kenn bañ a def ndigal li maanaam ndigal li sëñ bi laa def maanaam kenn bañ ko jëfe rek te xam ne bu boobaa li mu bëgg mooy am waaw bu doon jinni yi ñooy ñëw wala xom fu mu doon waaye en tout cas daal li mu bëgg dana am waaw moom kooku soxna ma yam ko wax. ñëpp gis nañ 88 ni mu demee maanaam sëñ Abdou Lahad sauvé na réew mi boobu gis na loo xam ne ñun gisuñu ko boobu ay deret naroon na fi tuuru ay nit naroon na fi day yooyu yëpp gis na ko mu gis ni lii te la mu wax seen Tuubaa la ko jële lii moo baax ci réew mi mu jug def ko wax ko nit ñi topp ndigal yëf yi tegu ci yoon. moom daal wax ci sëñ Abdou Lahad diggante sëñ Abdou Lahad ak Abdou Diouf maanaam mën nañ fee yendu fanaan fi ñooñu ñaar dañoo sori woon lool maanaam daf ko téye woon comme doom daf ko jàppe woon comme doom comme taalibe bëggoon ko uuf ko protéger ko Abdou Diouf lu mu bëggoon lu mu doon def lu mu décision bu mag bu mu waroon jël wala def dara danaan ñëw waxtaan ceeg sëñ Abdou Lahad ne ko defal ni mu def ko mu tegu ci yoon te mooy président de la République. am na leen nag lu ci yokku loo xam ne xam naa baax na ma koy fàttali ndax sama maam Ndiaye Diouf di waajuru Abdou Diouf ak sëñ Amsatou Diakhaté di nijaayu sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou ak sëñ Soy ñaar ñooñu dañ doon benn duñ woon ñaar dañ doon demante man maa ngi fàttali ba may xale daf ma fanaan yóbbu toujours sama maam sëñ Saliou mës na maa nettali moom sëñ Saliou laa wax moom ma ko wax ma dem wax ko sama papa ni noonu la amee mu ne ma bis sama papa am na examen bu mu doon def président bac la waroon doon daal su ma fàttaliku su ma jumul examen bu am importance sama maam Ndiaye Diouf wax ko sëñ Amsatou Diakhaté nee na keroog kuréel ba nga xam ne ñu ngi doon wàccee kaamil di ñaanal Abdou Diouf pour loolee muy def mu am ci ndam sëñ Saliou nee na ma nga woon ci biir kuréel ka pour wax la ne maanaam diggante bi dafa sori diggante bi nag maanaam sagaru njaam sax ma nga ca maanaam bu ñu gisantee maanaam sëñ am ak Ndiaye Diouf maanaam diggante sagaru donc dem na ba diggante bi daal dafa mujj neex lool man sëñ Saliou bu ma gisaan may ñëw dafa may naan tukulóor bi
ndax moom tukulóor la man mu jàpp ma séeréer tukulóor bi yaa ngi ñëw su ko defee ma ne ko nangu naa ko maay sa tukulóor donc yu demee noonu amoon na ci diggante bi mu doonoon daal famille benn ndax sa maam Ndiaye Diouf aussi nekkoon na poste Mbacké donc ba nga xam ne amoon na jaxasoo woon na sa maam ku ma dem danaan togg di ñëw di indil sëñ Abdoulaat di indil sëñ Soyebu di indil sëñ Saal di leen indil sang yi daan dox daan jóge Mbacké ba Touba di ko dox di togg di yóbbu moom sa maam ku ma dem waaw waa Daaru Salaam it noonu kon nag maanaam ci gàttal mën nañ wax ne tey sëñ Abdoulaat diggante sëñ Abdoulaat ak Abdou Diouf waaye Abdou Diouf daanaka amante na ak ñëpp waaye rawatina nag sëñ Abdoulaat waaw sëñ Sidi jàppe ko mag ñoom ñaar bis bu saa yu ma ñëwee ci sëñ Sidi danaa woo sama papa jox ko ñu waxtaan bu sama papa ñëwee fi bu ci xaje day ñëw seet si ko man mi daanaka doomu sëñ Sidi laa doomam laa bu mu ñëwee ci kër ga lu ne lañ may defal mën naa wax ne ci gàttal daal diggante boobu diggante bu dëgër la woon boo xam ne dara xaju ci woon diggante sëñ Abdoulaat ak Abdou Diouf benn la woon waaw ñetti weer yu ne président Abdou Diouf jël yoon bi amul hélicoptère de tali bi rek autoroute bi jël ñëw Touba ñu teeru ko mu ñëw yendoog sëñ Abdoulaat ba ngoon jot mu jëlaat yoon bi waaw bàcc yóbbu ko oto sëñ Abdoulaat Mercedes bu marron ba yóbbu ko ba ci biir palais ba xam nga kooku ak defaru la sëñ Abdoulaat maanaam homme d'état la woon sëñ Abdoulaat c'était un homme d'état sëñ Abdoulaat dafa xamoon adduna xam am baatin ba mu am nekk sëñ Tuubaa ba pare xam adduna baax a baax xam lépp waaw mosul sonal président Abdou Diouf ci ay intervention jamais bu ko waxaan ne ko defal lii seetal lii waaye nga xool bu dee yoon bu dee jaadu na te tegu na ci yoon yeeyoo na am waaye bu dul loolu génn na kii na maanaam sëñ Abdoulaat homme d'état la musul sonal Abdou Diouf ci loolu waaw président Abdou Diouf daan ñëw di ko laaj lu mu bëgg lu mu ko dara moom l'islam bi yoonu sëñ Touba bi jumaa ji Touba dëkk bi te gis nga li mu def dëkkam bi moo yaatal dëkk bi bibliothèque bi yokk jumaa ji tali yi làmp yi yooyu yëpp nag mu ànd ko ak Abdou Diouf kon nag loolu mooy li nga xam ne daal ci gàttal mën nañ ko wax waaye daal buñ doon bind ay téere daanaka téere yu dul jeex dañ ko bind ci seen diggante ñooñ ñaar te sama papa moom xam na ci lu bëri nee na ma ci gàttal daal amul bis boo xam ne xelam du dem ci waajuram ci sangam ci xaritam ci léppam di sëñ Abdoulaat waaw mi ngi feddale kóllëreem ak sëñ Sidi ak waa kër sëñ Abdoulaat yëpp mi ngi feddale kóllëreem sëñ Sidi mooy li ma la wax sama waajur la sama sëriñ la sama xarit la sama lépp la bis bu jot maa ngi ci moom saa yu ma demee Touba ma dem fa bu ci xaje bis bu jot maa ngi ci moom di waxtaan ak moom di diisoog moom waaw màggal gi moom ñi ngi koy waajal moom xam na ko ñi ngi koy waajal bu baax a baax la ma la wax rek sama mbaay nee na ma bu la fa kenn jiitu mu ne man mii yéen a ngi màggal fa waaye man mii danaa màggal fii kon nag loolu daal mooy li nga xam ne daal ci gàttal mënoon naa ko wax ci diggante sëñ Abdoulaat ak Abdou Diouf waaw du ko bëggoon ba ñëpp xam ko tubaab yi sax loolu daf leen jaaxaloon maanaam boo gisee bi mu joxee ndigal li ñu ci am lu ci kii boobu dañoo xamul waaye bañ demee ba yëf yi jàll ak jàmm ba yëpp tegu ci yoon ñoom ñëpp naw nañ sëñ Abdoulaat kii kilifa bu mag la ndeke la mu waxoon lii la woon ñëpp gis nañ ko kon nag loolu daal mooy li nga xam ne daal mënoon naa ko ci wax ci gàttal ba ñu dem ci màggal ga ak jàmm yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm ñun ñëpp ñu ngi koy waajal sama waa kër ñu ngi koy waajal sonj naa ñëpp mbokku taalibe bu ma am sonj naa la bu kenn des na ñëpp dem Touba màggal ci wetu sëñ Sidi ànd ak moom ci màggal gi màggalu sëñ Abdoulaat ñu fàttaliku ko sàkku ñaan mu ñaanal ñu mu ci barki sëñ Touba lépp réew mi am jàmm ñëpp am jàmm ci barki borom Touba